borom Tuuba moomu tey suñ doon misaal ana nu mel ba ku taseeg moom mën koo xam ci gëstu yi ci mbooloo jot a def nee nañ ku amoon yaram la woon waaye ginnaaw bi ko tubaab bi jàppee daa dem ba sew ruuj jax takk doonoon digg bi nit su àndeek mbooloo mi daal duñ ne kee moo la ko làq waaye du ci suti tam ak niroog yonent bi aw melokaan waaye xeesutoon pecc itam bay niroog am naar waaye ñu lutoon kukk itam bay niroo ak ñenn ñi bañ di ko joxoñ ci ñuulaay nan la mel surtout ci nit ñi gënu ci woon a gàtt yàlla ko tànnal waaye ku amoon yaram la suñ Mbàkke Buso wax na ko soxna moom mi Mbàkke mi nga xam ne mooy yaay soxna Gàdd Buso nee na ko maak sa baay day tolloon nañu ne ci ay jamono ni mbër dane ko man ni mbër laa tolloon ci ay jamono waaye sa baay nam def boppam noonu la ma def ba maa ngi nii doon ak kooñoor dëkkee lekk gu yam rek ak ay ca leen ju tëë takk te yàlla tax nelaw tuuti doo xaar fenn nelaw waaye su la nelaw songee ndax moo nit la yàlla bindandoo nga nelaw tuuti ne war fojjat jóg nekkat ci lu baax ba nelaw jot nga jóg nag nelaw yi ku teel a mokk alxuraan la loolu ma si ko ca toppandoo teel a dugal gone mu mokkal alxuraan lu neex a toppandoo la su na pecc alxuraan mu teg ci yem cay teg ba muy àgg xam ca mën a yam door a seet la muy seet loolu murid bu ne war na ca mën roy Sëñ Tuubaa waaye njàngam ma nag kéemaan am na ca jaar na fi nit ñiy jaar cim njàng ñu naan diw moo ko jàngal alxuraan sëriñ Bousso bi jàngal na ko sëriñ Sàmba Tukulóor ka jàngal ko mu jàngawaat ci ñu bari waaye fu ci nekk bu fa demee li tax mu doon ku ñu war a roy ak ku ñu mën a roy téere yi fa gaayee jàng yëpp da cay jaarandoo ak ñoom waaye nag téere bu mu ca jàng bu koy jàngale waat day mel ne moo ko gën a dégg ko téléphone sax waxuma lekk ko doon jàngal